أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبو القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. ñu ngi nuyu ku nekk turam ak santam. di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy door mu jëm ci wàllu shariatul islamiya di waxtaan woo xam ne daanaka ay bunt yu ñuy jukki la ay tomb yoo xam ne dañ koy jukki ci ay buntu def ci taxaw seetlu ak leeral. am nañ yaakaar suñu borom defal ñu ci ngëneel defal ni ci lu fawqa suñ njortu ba lañ ca namm yépp mu mataleel ñu ko. xadef bi du lenn lu dul ay taamulaat yi ñu am ak ay taxaw seetlu di dimbandikoo waxu aqwalu salaf mooy as-salafu saalih seeni wax ak seeni ibaar ginnaaw alquran ak sunna di waxtaan yoo xam ne ay mbokk yu làbbiir lool bari xam-xam lool ñu rafetlu seen pas-pas te it gën ñu ko jekku lool ñoo ko sàkku ci ñun. kon loo leen ci dégg lu aajo defaraat insha allahu taala zalika ma kunna nabghi li ci jubit du suñu njàmbarte du suñu mën-mën ngeen xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la. mbokk yi islam dafa indi ay atte yu am solo mu jubli ci atte yi organiser dundu doomu aadama bi rawatina jullit bi mu jubli ci it féexal dundam ba mu nekk xayaatan tayyibatan comme ni nga xam ne moom ci boppam noonu la ko bëggee moom doomu aadama bi. moo tax suñ borom tëralal ko ay tëralin yoo xam ne bu ci tegee dundam dina jàppandi lool. organiser ko rëddal ko ay sart yoo xam ne lépp lu muy def rawatina jullit bi ci wàllu diine bu ci delloo dina yëwanal dundam lool sax te dina ko defal ak jàppandal goo xam ne lu dutoon loolu mënu ko koo defal. mbokk yi gis nañ ci jamono ci yenn ci réew yi rawatina ci suñu réew yi nga xam ne ñu ngi fi woote lii nga xam ne mooy laïcité yi demee noonu ginnaawal nañ àtte ci téere borom bi subhanahu wa taala fal ay àtte aduna te yàlla waxoon na ci alquran wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun beneen bi fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humul zalimun. ñi ñaan suñu borom mu musal ñu ci donte ni nag ñañu jiite ñoom loolu lañ def ñoom ñoo yilif réew mi yilif ñi ne ci réew mi waaye wallahul mustaan ci loolu. waaye ku nekk nag am nga droit jàng sa diine gëstu ko xam ko bala sa diine lam la sant nga fexe lépp loo ciy def mu doon sa marja sa delluwaay nga xam ne moom biti bi ñoom ñoo ko téye waaye biir bi moom ñun ñoo ko téyel suñ bopp. moo tax ku nekk ci ñun na góorgóorlu ci diineem ba xam ne lépp la nga xam ne moom la cay def na delluwaat ci diineem delluwaat ci shariatul islamiya mu xool nan la ko sharia gisee ak nan la ko sharia tëralee. li ñuy njëkk a waxtaan nag tey mbokk yi mooy lu jëm ci wàllum ger ci àtte ak benn xadis rek boo xam ne daanaka mën nañ ne moom mooy doon lubbu waxtaan bi moom la ñuy waxtaanee muy xadisu suñ yaa Aïcha boobu nga xam ne xadis bu siiw la te fees dal ak njëriñ radiyallahu taala anha di ummil muminin. mbokk yi xadis bi day jàngale ci wàllu soxna soosu nga xam ne moom la ñuy wax al-Maxzumiya di Fatimatul Maxzumiya mu bokkoon ci Banu Qurays nekk soxna su tedd lool nuñ ko mën a waxee mu nekk personnalité ci famille bi nekk ku ñu ràññee lool boo ko doon misaal tey mun nga ne daanaka jege na sax doon soxna président wala boog bu doon soxna président lu ko soxna président ëppee doole ci dëkk bi taxu koo bëri. kon ku ne xam ne ni kooku am na ndombal tànk lu rëy lool ci dëkk boobu nga xam ne ca la nekkoon ci famille boobu nga xam ne fa la doon dund ci réew moom nekkoon.
waaye ngir wone maandu teg yàlla maandu teg shariatul islamiyya li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di jàngale nga xam ne ràññeewu ci ku ñuul ak ku weex ku am ak ku ñàkk ku rafet ak ku ñaaw ku xees ak ku njool ak ku gàtt shariatul islamiyya xàmmeewut yii lam xam rek mooy lam tërale lépp lam tëral kaca tegu yaa ngi ca la yàlla bëgg kaca tegu wut yaa ngi ca la yàlla bëggut mbokk yi ku ne xam na ni ñun tey waxuma la sax soxna su tedd waaye yoral sa koom dib maye xaalis wala moo xam ay ndimbal ngay maye ak lu mun a doon am na ñoo xam ne rus nañ def fatwa ci sa kanam ci boo wàccee yoon rus nañ laa fàttali kaddu yàlla boo defee lu juyoo nag li nga xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala digle te ku ne xam na ni loolu musiba la nit ki am daya boo xam ne dañuy jël atteb yàlla bi di ko teggil ngir bànneexu bakkanam wala boog bànneexu bakkan ña ko koy defal yàlla nañ yàlla musal ci loolu mbokk yi soxna si dafa sàccoon hadafu waxtaan bi sax du sàcc gi soxna si sàcc waaye taxawaayu yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci soxna si ak nam ko doxale ak soppeem boobu nga xam ne moom la ñuy wax Usaama nga xam yenent bi seedal na ko bëgg bi nga xam ne moom la ko bëgg nga xam ne bu doon ruseel bu doon wegeel dina gaar ngir atteb yàlla war a dal ci jaam bi kon soxna si ruseel bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rusoon ki nga xam ne mooy Usaama ak soppi bi mu ko soppoon dina gaar dox diggante soxna si ak atteg yàlla bi nga xam ne moom la yenent bi sallallahu alayhi wa alihi waroon tëral ci kaw soxna si mbokk yi léeg-léeg da ngay faral di dégg suñu réew yi ñu naan bras long ñu naan bras droit ak yi mel noonu nga xam ne daanaka luy jur corruption yëpp ci lay sokkee ko nga xam ne da ngay gis ko def njombe ut avocat moo tax avocat yi seen liggéey lu diis la yàlla na leen yàlla yërëm mu leer na nit kee def waaye nga utal ko ay maxraj loolu nag bu dee luwaawu adduna yi daganal nañ ko sariatul islam yi moom da koo tere bal da cee teg ay tëkku yoo xam ne kooku nga xam ne mooy def loolu ay tëkku yu métti yi diis mu ngi koy xaar ci kanamu borom bi subhanahu wa taala mbokk yi soxna si dafa nekk soxna su tedd lool mu sàcc li nga xam ne war na mën a tax sariatul islamiyya dal ci kawam suñ yaay sa ne Quraysh yëpp daa di jaaxle yéemu lool ci li nga xam ne moo dal Fatima mi nga xam ne mooy almaxzumiya ñu ne lii kat gàcce la soxna si ku tedd la kenn xamewu ko yenn yi waaye nag tey def na loo xam ne war na mën a tax ñu dagg loxoom te it nag kenn ku ne si ñun buñ ko joxoon atte wi ne ko dogal ko ci kaw Fatima doo ko def Fatimatul Maxzumiya ndax xam bi nga xam dayoom ak mustawa bi nga xam ne ak makaan bi nga xam ne am na ko ci Banu Qurays rawatina ci Makka gi mu doon dund ñi daal di jaaxle lool te mu leer leen ni bu ko yenent bi yégee moom laa yaxaafu lawmata laa'im ci li nga xam ne moom la yàlla wàccee ci moom ñi daal di ne léegi nag lenn fi sës dañuy ut ki nga xam ne mooy dox diggante yenent bi ak soxna si mu ñaanal ko njëkk mu intervenir def benn intervention boo xam ne dina tax yenent bi mais bu teggiwul atte bi ci kaw soxna si dina ko oyofal ba nañ ko doon defee ci ñeneen ña duñ ko defee ci soxna si ñoom nag ci jamono yooyu gisuñu kenn ki nga xam ne war na mën a taxawee loolu ku dul Usaamata ibnu Zayd ñu ko doon dakkantelee xubbu rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xadis bi mbokk yi daanaka tuutoo la sax mu nekk mutawaatir Buxaari génnee na ko ci kitaabu ahadisul anbiya ci baabu haddasana Abu Yamaan boo demee it ba tey di nga ko fekkaat ci fadailu saxaaba ba tey ci biir Buxaari ci baabu zikru Usaama ibnu Zayd Muslim génnee na ko ci kitaabul hudud baabu qat'u saariq sharif Abu Daawud génnee na ko ki nga xam ne it mooy Tirmizi génnee na ko kon xadis bi daanaka am na ay turuq yu bëree bëri Nasaa'i génnee na ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ay Ibnu Maaja yoo xam ne daanaka laatu addu wala tuxsa kon xadis bi daanaka mutawaatir la ci kutubu sunna
ñu ne léegi nag Usaama mii moom lañ yaakaar ci mu taxawee mbir mii ñi daal di wax ak Usaama daal di koy ne demal nga wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lii nga xam ne moo war a dal soxna si mu teggil ko wala mu oyofal ko ba nañ ko doon defee ca ñeneen ña dañ ko defee ci soxna si. mbokk yi ba Usaama ñëwee Usaama ibnu Zayd ba mu ñëwee wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi Yonent da ko ne yaa Usaama atashfa'u fi haddin min hududillah allahu akbar mu ne Usaama ndax da ngay jéem a tinu di jéem a ramm di jéem a intervenir ci benn dogal ci benn atte ci atte yi nga xam ne suñ borom dogal na ko ba pare. Usaama ndax lu yàlla teg ngay jéem a teggi Usaama ndax lu yàlla bind ngay jéem a effacé mun nañ si déggee loolu yëpp ndax yàlla moo ci alquran as-saariq was-saariqa faqtaw aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan lii du waxu yonent waxu yàlla la donte ni sax nañ koy defee wute nañ ca waaye nag kenn wute wut ca nañ ca amuk atte gi ci saxub atte gi nañ wutee mooy ca fañ war a dagg ñii ne ci tikku jarawa lañ war a dagg ñii ne catu baaraam ya am na sax ñoo xam ne def nañ yeneen ijtihaad ba ne conc wa ndax loolu yëpp day daal di dugg ci loxo waaye ala kulli xaal almuhim loolu yitteeluñu li ñu yitteel rek mooy taxawaayu yonent bi ak taxawaayu Usaama ak jàngat yi nga xam ne mu ngi ci biir xadis bi nga xam ne bu doon suñ jamono tey jii la mën nañ ne bu doon suñ jamono jii la daanaka dañoo yebal Usaama mu doon avocatu soxna si Yonent bi daal di wax Usaama ci anam woo xam ne daanaka mus koo waxee ak moom daanaka xaw na ñëkkal kanamam daal di ko gëdd ndax Yonent bi lu jëm ci wàllum alquran li nga xam ne moom la yàlla wàccee ci moom lu jëm ci wàllum atte lu jëm ci wàllum sariatul islamiya Yonent bi amu ci woon doom mag wala rakk te loolu dina feeñ ci biir xadis bi. Yonent bi daal di ne Usaama ndax da ngay jéem a intervenir ci lu suñu borom dogal ba noppi ba mu waxee loolu Usaama ba noppi nag moom Yonent bi yemul ci wax bi mu wax ak Usaama waaye summa qaama faxtataba dafa jóg taxaw mu daal di xutba wax ak ñëpp lan la wax innama ahlaka alladina min qablikum annahum kaanu ida sariqa fihim alsarif tarakuhu wa ida saraqa fihim aldaif aqaamu alayhi alxadd wa ayamullah law anna fatima bint muhammad sarakat lakatatu yadaha alfaaz yi xadis bi lafz bi nga xam ne moom laa wax léegi moom moo ñëw ci Buxaari ak Muslim Yonent bi wax ak Usaama non seulement yemul ci wax bi mu wax ak Usaama waaye dafa jóg wax ak ñëpp nag mu ne na ngeen yëg ni li nga xam ne moo alak ña leen jiitu woon mooy saabu koo xam ne ci surafa yi la bokk ci ñu tedd ñi ci ñoom ci personnalité yi la bokk ci géer yi la bokk ci tooroodo yi la bokk ci dimo yi la bokk ni ko tukulóor yi di waxee ak ñeneen ak ñeneen ak weneen làkk woo mën a làkk nañ leen fay waxee su boobaa dañuy daal di delloo ginnaaw atte gi bu amee ku tedd ci ñoom bu sàccee nee na tarakuuku dañ koy bàyyi du ñu taxawal benn atte ci moom waaye nag ki nga xam ne mooy kuñ lompoñ ki te ñàkk nga xam ne taxu koo bëri solo lool borom mbubb mu oyof mi moom bu sàccee aqaamu alayhi alhadd kooku dañuy taxawal ci moom atte bi duñ négocier waaye bu dee ki nga xam ne nag mooy personnalité bi mooy président bi mooy rakku président bi mooy doomam mooy ku ko jege mooy borom alal ji mooy doomu mooy fii sa papa bi mooy doomu sëriñ bi kenn ku mel ni ñooñu ci seen jamono bu sàccoon dañ koy bàyyi waaye borom mbubb mu oyof mu mel ni man moom kooku bu sàccee dañuy taxawal ci moom àtte bi mu ne loolu nag alkande lay jur. Yonent bi yemul ci wax ji mu wax ak gëdd bi mu leen gëdd ci loolu mu ne leen maa ngi gën ci yàlla bu doon Fatima mii nga xam ne moom laa ne badaatun minni ku ne xam na Fatima di caat ci doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom rek moo dund ginnaaw way juram nga xam ne Yonent bi soppoon na ko lool nga xam ne Yonent bi doon na wax Fatimatu sayyidatu nisaa ahlil janna am na sañuy wax Fatima sayyidatu nisaa alamin nga xam ne daanaka am na martaba ak daraja ju war a mën a tax moom bu lii daloon Fatima turandoom bi nga xam ne mooy almaxzumiya li ko dal bu ko daloon am na maxraj yu bëree yoo xam ne war nañ ko fa mën a layalee ba teggil ko waaye Yonent bi nee na Fatima mi nga xam ne
dogit la ci man doom la ci man ma sopp ko lool ba ñëpp xam ko nee na bu doon li dal Fatimatul Maxzumiyya mi moo ko dal bu doon moom moo sàcc dinaa dagg loxoom dinaa taxawal atte yàlla bi ci kawam. kon ku ne xam na ni yonent bi amuloon négocier te lii as-sahabatul kiram roy nañ ko ci. Seydina Omar ibnul Xataab jald na doomam ju njaaloo woon dóor ko téeméeri yet ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam ku ne xam na ni doom ak nam mel ca xol doom ak nam mel ci bët doom ak nam mel ci nekkin nga mun koo tiim dóor ko téeméeri yet yoo xam ne du sa bànneexu bakkan waaye ngir taxawal atteb yàlla mu dem ba ne la papa nga dugal ma ci néeg yow sama wayjur daa di may dog ay dogiti dogit nga jël sab jaasi dog ma dogiti dogit moo ma gën nga yóbbu ma ci penc mi di ma jaldi ci kanamu mbooloo mi. waaye papa ji xoolul loolu yépp def koo jàll ba ci la jaaree ñàkk ba kanam. kon it yenent bi Seydina Omar yenent bi la roy ci loolu radiyallahu taala anhu yenent bi tamit daal di ne Fatima mii nga xam ne ku ne xam na ni ku sori la ci man doon na ko woowee ummu abiha mu ne bu doon moom moo jëf-jëf ji damay dagg loxom. moo tax li ma waxoon sànq lu jëm ci wàllum alquran lu jëm ci wàllum diine yenent bi laa yaxaafu lawmata laa'imin fi zalik. mu ne Fatima mii bu doon moom moo sàcc dinaa dagg loxom. mbokk yi ayna nahnu min haula xool leen yenent bi taxawaayu responsable taxawaayu kilifa taxawaay bii nga xam ne taxaw na ko ak a jafe si suñu jamono tey. dañuy faral di nettali borom xam-xam yi nga xam ne dañoo waroon dem defi iftaax ñi daal di leen dajale ci wenn barab daal di leen berndeel jox leen ay enveloppe yi dun lool lu jiitu waxtu iftaax bi di ñëw bañ leen defaree xeetu teraanga yooyu yépp nag lan lañ wax ñu ne ndax dañuy daganal wala dañuy xaraamal. xool leen ñooñu fu ñu toll woon doo leen dem ñi gaar leen mbir mi ngeen xool lu ci yàlla wax ak lu ci yenent bi wax waaye da ngeen di laaj ña nga xam ne ñoo leen defal teraanga àdduna ndax yéen iftaax bii ngeen war a def da ngeen cee war a daganal wala da ngeen di war a xaraamal yéen daal mbir mi ngi ci seen loxo. waaw ñu ne daal ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon mbir mi fanzuru maaza tarawun xool leen li nga xam ne moom ngeen gis ñu daal di koy def te it nag buñ koy def dañuy sukkandiku ci téere yàlla ak sunna yenent bi wal iyaazu billah ci seen nafs la ñuy sukkandiku ci seenu bànneexu bakkan la ñuy sukkandiku waaye duñ sukkandiku ci téere yàlla ak sunna yenent bi. mbokk yi ginnaaw ba yenent bi defee xutba boobu ñi taxaw jàngat ci ñaari jàngat benn kilifa warul nooy bopp kilifa warul gis dara lu fees bëtam bu àttee yàlla taxawee. mbokk yi kilifa du am xarit du am doom du am yaay du am wayjur ci benn xadd min xududillah. lu tax loolu mooy xool leen Usaama ibnu Zayd mii nga xam ne Usaama bun Zayd mii nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam soppoon na ko lool ba ñu ko doon woowee soppeb yenent bi. nee na jour boobu gis naa ci kanam yenent bi loo xam ne ba ma daalee ànd ak moom ba suñ jëmm si yàlla tey musuma ko gis gis naa kanam bi changé gis naa mu waxee noo xam ne musul waxee noonu ak man gis naa mu xutba bu tàng lool ba daal di jël doomam bi mu gën a sopp lool joxe ko misaal ci bu defoon jëf ji dina taxawal atte yàlla ci koom. mu ne ba ma gisee lii yëpp nag xam nga lan laa wax mu ne qultu istaghfar li ya rasulullah ay li tam hiha tilka al xatia wa yaghfir li rabbi. mu ne ba ma gisee yenent bi mer daa di taxaw xutbaam googu noonu damaa ñëw ba ci moom ne jéggalul ma yàlla maa ngi lay jéggalu yow yenent bi ngir yàlla mën a fomp sama ñaawteef gi ak sama bakkaar bi nga xam ne moom laa def. kon dañ ciy jàngee ni koo xam ne atteb yàlla xoolu ci doom wala wayjur wala ndey fa kayfa nag koo xam ne moom enveloppe 100 000 jar na mu jaay téereb yàlla bi enveloppe 100 000 jar na mu jaay ngoram bal sax wa ma aqalla min zalik lu gën a néew ci loolu sax am na ñoo xam ne dañ ciy jaay seen ngor jaay ci seen diine. loolu nag ku ko def sànku nga sànku gu bir te sori lool wal iyaazu billahi taala. mbokk bi dañ ciy jàngee ni yàlla lam dogal ci jaam ñi ka dugg ci islam tey
ak ka ca nekk téeméeri at ñoo yem ci téere yàlla bi ca la yàlla di dogal ca la yàlla di dogal seen kaw ci atte yi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko tëral ci manhaj bi nga xam ne moom la ñu war a jaar. xam nga islam dafa nekk diine joo xam ne duñ la forcer pour nga dugg ci laa ikraha fi diin qad tabayyana rusd min al ghayy fa man yakfur bi taagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wusqa. kenn du la forcer pour nga dugg ci diine dinañ la waxtaanal nag dinañ la dig la nga xam ne moom la yàlla dig jullit ñi danañ la leeralal suñ diine waaye duñ la forcer duñ jël jaasi forcer la pour nga dugg ci. moo tax am na ci ñoo xam ne dañuy daanu gu biir surtout ñi nga xam ne ñooy malahid yi nga xam ne dañuy ci contre islam lañ dëkk dañuy naan islam diina la joo xam ne tuur deret moo ko taxawal wal iyaazu billah te loolu du dëgg. islam taxaw na te yenent bi jëlul ngànnaay xeex ak kenn. xeex bi nga xam ne moom la yenent bi doon def defu ko ngir forcer nit ñi pour ñu dugg ci diine waaye da ko doon def ngir fayu. uzina lillazina yuqataluna fi sabilillah bi annahum zulimu aw kama qaal. kon dañ doon fayu ku ne xam ne def nañ leen lu ne waaye taxutoon ñu jël ngànnaay xeex ba saxaaba yi sa dem nañ ba am mébétut xeex te yàlla wàcceewut ci alquran lu war a mën a tax ñi xeex dañoo wëlbatiku waat toogaat jàpp seen njàmbur. kon islam du diina joo xam ne dañ lay forcer wala du diina joo xam ne jaasi wala pistolet wala tuur deret moo ko taxawal déedéet waaye ña ca nekk nag ñoom diine gi jaral na leen ñu tuur seen deret te loolu pas-pasub jullit bu nekk la war a doon. ña ca nekk ñoom diine gi jaral na leen ñu tuur seen deret ngir islam yeneen bi nee na am na ca ñu jiitu woon lu jiitu jullit ñi ñoo xam ne dañ ci doon jël waaye jël sii teg ko ci bopp bi xar ko ba mu jeex te du weddi yàlla. ku ne jàng na asxaabul uxdud ku ne jàng na xissa yeneen yàlla Zakariya ak yeneen ak yeneen ak yeneen Yaxya ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ñi nga xam ne ñoo jiitu woon lañ leen doon def te du tax ñu bàyyi seen diine ba ci saxaaba yi ba ci aali Yaasir ba ci Sumayya mi nga xam ne moomu njëkk a sahit ci wàllu islam ba yeneen bi wax waxam juree jooju abshiru ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna ku ne xam ne ni ñooñu seen diine moo taxoon ñu tuur seen deret waaye nag ñoom tuuruñu deret ngir nit ñi dugg ci diine lu jar a leeral la. kon islam du forcer nit pour mu dugg ci diine waaye nag boo duggee ci diine dinañ la forcer pour nga jëfe. lan mooy forcer bi mooy dañ lay naan lii kat nga war a def lii nga war a bàyyi lii ngay war a bàyyi lii moo tax lii nga war a def lii moo tax boo bàyyee lii mooy dal sa kaw boo defee lii ngay am gis nga. waaye loolu nag yaa xayta ku ne kay xam na ni ku dawal xelam ci àdduna ni muy doxee rek wax dëgg yàlla nga war koo mën a nangu. entreprise bi man mii di ci romb di ko liir gis liñ bind ci bunt bi xam ña fay liggéeyee te pourtant xam naa ba xam directeur bi waaye taxut benn sart bi nga xam ne moom lañ tëral ci biir entreprise bi mu daa di may war wala mu gàllu sama loos. lan moo tax bokkuma ci ña fay liggéeyee aw ma seen badge aw ma fa benn poste boo xam ne mu laa fa gérer liggéeyu ma fa tarfatal ayn kon amul benn sart boo xam ne li war ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir entreprise bi war na ma. waaye nag keroog bi nga xam ne dem naa déposé fa samay kayit ñu jël ma commencé dafa liggéey su boobaa nag lépp la war ña fa nekk daf may war. noonu la diine mel. xoola ci tariqa yii am na ci tariqa yoo xam ne ñu ngeeg seeni sart yoo xam ne fekk jëloo wirdi bi concerné wu la boo di nga tee da ngaa tooñ. waaye ña nga xam ne ñoo nekk ci biir tariqa bi sart yooyu ak wirdi yooyu azkar yooyu ñuy def ñoom loolu ñoom la concerné. kon ci taraf yépp boo xoolee rek boo dawalee sa bët dawal sa xel rek di nga xam ne kon diine kat nii la demee. moo tax ñeneen ñi ay mu dallis ay daanaka tadlis moo leen neex mu dallisun lañ dañoo bëgg a mu dallisin lañ dañoo bëgg a lëntal moo tax ñuy waxee noonu waaye ku ne xam ne islam du forcé. waaye nag keroog ba nga ca duggee sa daanaka dañ lay tegal ay sart yooyu mooy dañ lay tegal ci àdduna fii rek. moo tax yàlla laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha waaye tamit laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha chaque jour nga gis lu koy confirmer ci diine gi. kon mbokk yi loolu yëpp ay xeetu jàngat la yoo xam ne war nañ koo mën a jàngat ci xadis bi. kon lii nga xam ne moo dal Fatima bintul Aswad ibn Abdul Asad al Maxzumiya képp koo xam ne daloon na sab mbokk wala mu dal sab xarit wala mu dal sab am di jàmm wala mu dal sab doom taxawaay bii nga xam ne yent bi moom la ci taxaw noonu nga war a taxawee. yent bi nee na waa banu Israil loolu moo leen alagoon ku tedd ci ñoom bu sàccee dañ koy bàyyi ku woyof mbubu lool néew doole lool bu sàccee ñu taxawal ci moom àtte bi. te lii baaxul day yàq nizaamul xayaatu doomu aadama bi da koy yàq organisation dund gi da koy yàq.
day tax ñi nga xam ne ñoom ñooy personnalité yi, ñoom ñooy borom koom yi, ñoom ñooy borom sant yi rëy yi, te yii yëpp ci àdduna la yam, ñooñu day tax ñi daal di am ndam ci kaw ñi nga xam ne seeni moromu doomu aadama lañ te amuñu loolu nga xam ne moom lañ am ci kërub àdduna. moo tax diine toujours mu lay wan ni àdduna gii kër la goo xam ne da nga fay nekk pour liggéey donc ni ko yénti waxee ci xadis ni ma mel ci àdduna mooy ki nekk ci yoon di tukki romb garab bu sedd ker lool mu daal di ronn ca suufa garab ga ngir kerlu bu noppaloo mu daal di wéy. noonu laa mel ak àdduna, jullit noonu la war a mel ak àdduna. ndax ku ne xam ne ni àdduna bëri na ci yoo xam ne dalay dogal ngant ak sa dund juruuf yi circonstances yi nga xam ne ci la lay fekk dalay dogal ay ngant yi bëree waaye diine nag bu ñëwee moom dalay teggil ngant yi teg fële ne la lii nga war a def ndax moo lay jëriñ fa nga jëm. moo tax inna diinana haza mabniyun ala naql la ala munasibati al aql. diine gi dañ koo dëral ci tuxal ci yàlla mu jaare ci jibril ñëw ci yenent bi def ko ci saxaaba yi def ko ci ñañ ko war a def ba mu àgg ci ñun. dañoo am ad dustur muy constitution. lan mooy suñu dustur ñun jullit ñi mooy alquranul karim wa ma ataakum ar rasul fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. damay faral di wax ni sax lii ñuy woote suñ diggante ak yenent bi di bëgg di sopp la koy confirmer la koy dëggal mooy lam wax lam ñu indil mooy la yàlla wax ci alquran lam ñu indil ñu jëfe ko lam ñu tere ñu bàyyi ko. ndax moom lañ yàlla wax ni wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasul illa al bala. boo leen ko toppee jub gindeeku na ngeen xam ne lim leen di jox du yëfi boppam waaye nag yëfi yàlla la day jottali donc waaw yenent bi moom mooy ki nga xam ne mooy jottalikat bi daf ñoo jottali li nga xam ne moo bàyyi ko ci yàlla bàyyi ko ci yenent bi. te it nag ñu war ci am yeneen ñaari déggin léeg-léeg nga gis kuy dàq sunna waaye sunna ma ne su ko dàq ci islam ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moom moo sant ñu topp ko. yàlla mi nga xam ne suñu mbokk yi nga xam ne dañu faral di wax ni ci alquran dong la ñuy yem alquran boobu moo la wëlbatiku loo topp loola yenent bi atiu llah wa atiu rasul. topp yàlla mënta wér te jaaree woo ko ci yenent bi. topp yàlla mënta wér te jëfee woo li la yenent bi di digal. ndax alquran bii yenent bi tax nga jot ko alquran bii ngay sukkandiku moom moo la toppaloo yenent bi. waa lan moo tax alquran indi la muy indi yëpp ba noppi kon kay dafa waroon wax ni topp leen yàlla bañ a tudd yenent bi waaye bu waxee topp leen yenent bi mu ngi junj sunna si yenent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax bëri na ci alquran loo xam ne sunna moo koy leeral. kon taxawaay bi yenent bi taxaw ci soxna si nga xam ne mooy Fatima bintul Aswad ibn Abdul Asad al-Makhzumi al-Qurayshi taxawaay bu am solo la kilifa gune war na ci bàyyi xel. waaye nag ñun lii dafa tumuranke si ñun dafa tumuranke lool moo tax ñun ni yàlla nañ yàlla yërëm ni ko imaam di waxee ay tuubeen lañ waaye nag suñu diine taxul ñu dëgër ci lool. ndax ku ne xam ne ni yenent bi yii gaaru ko woon ndax ku mën a jàkkaaroog say mbokk yéefar jëflante ak ñoom ci wàllum tuur dereet ci lañ la def xam nga ni kooku dara ñoru ko lu dul ngir mel yàlla. la taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. ibaara bu wér lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim doon jëfe mooy topp ngërëmal suñ borom moytu ngërëmal nit ñi. ndax nit ñi kat mën nañ laa tàgg tey suba ñu xas la waaye suñ borom moom bu la gërëmee fekk yaa ngi tegu ca la lay may gërëm nga la koy dollil ngërmaane gi day yokk. moom nga am tey ak nga ñàkk ëllëg ak xam nga diine du mbirum am baax na ci lool waaye am sosu ko de du mbirum ku ñàkk nekkul ñàkk nga diine rek tax na nekku nga ñàkk nga aduna ñàkk nga àlla rek tax na sa diine lompañ déedéet diine pas-pas la lu ñuy fas ci xol di ko wax ci làmmiñ kër yi di ko jëfe loolu nag jotewut dara ak amu aduna jotewut dara ak ñàkkuk aduna gii. kon nañ góorgóorlu bu baax a baax ci di jiital yàlla ci suñuy mbir keneen kañ cay teg ñi dog la cay teg waaye yàlla ak yeneen bi ñoo war a jiitu ca lam mun a doon. mbokk yi dafa am sama benn ustaas bu ma dégg mu wax benn ibaara bu am solo lool mu ne jamono yi muy jàngale dafa musa tardé ki nga xam ne nag moo nekkoon directeur école bi daal di xaw a mel ni ku tàngal ci kawam mu daal di commencé di lay xaw a mel ni ku yërëmtalu waa ji ne ko alqaadi yaxkumu bil adl la bir rahma. allahu akbar. mu ne ki nga xam ne mooy attekat bi ki nga xam ne mooy juge bi dafa war a atte ci maandute waaye warul ko atte gi waru koo teg ci yërmande
xam nga kuy yërëm ku ne suñ borom moo la ëpp yërmande ndax moom mooy al-Ghafurur Rahim bal sax ci turam yi ak meloom yi ci la bokk. kon lii lu am solo la jullit da nga war a dëgër lool ci dëgg buñ la ko gaaralee wala mu wàcc sa kaw wala nga nekk ca waaye oyof toll lool ci dëgg bu wàccee sa kaw boo tooñee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi doon na wax ni unsur axaaka zaliman aw mazluman del dimbali sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee saxaaba yi ne ko bu tooñee de buñ ko tooñee de xam nañ luñ koy dimbalee mooy dañuy ñëw sotle ko fexe ba jël dëgg gi jox ko ndax moom moo ko moom waaye nag bu tooñee naka lañ koy dimbalee mu ne nga wax ko dëgg sa mbokk moom bu tooñee wax ko dëgg rek dañuy faral di wax ni koo xam ne yaa ngi dëkkee di ko wax dëgg bu la bàyyee dem te ña koy jay bés bu amee la nga xam ne gàllankoor la safaan la ca jay yañ koy jay su boobaa dina xam ci njëriñ te bu delloo bu la jàppee woon benn dina la jàppee fukki loxo kon dëgg daal mooy li jiitu. xadis bi liñ ciy jàppee mooy kenn warta nangu tinu liñ ciy jàngee ba tey war nañ cee mën a jëlee ni kenn warta nangu tiñu ci benn atte kenn warta mën a nangu benn intervention boo xam ne day tax nga teggi atte yàlla bi nga xam ne suñu borom dogal na ko ci kaw ki nga ko war a atte benn xadd min hududullah waroo koo nangu benn xadd min hududullah kii la koy gàllankoor waroo koo nangu kenn di dox sa diggante ak li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala dogal. leneen liñ ciy jàngee mooy da ci am mbir yoo xam ne boo koy waxtaan di ci yéen di ko waar waroo koo nëbb xam nga yeneen bi mënoon na wax ak Usaama ibn Zayd la muy wax ak moom ci suuf waaye dafa dem ca penc ma xutba boo xam ne daanaka képp koo xam ne yaa ngi woon ci penc mi di nga jot ci xutba bi te loolu mooy taxawaayu kilifa ndax kilifa boo yilifee ñu baree bari am lu xew sa kër mu leer na ni boo ko mësamalee wala nga def ko mbir moo xam ne sirriyan lay doon la muy yàq ëpp la muy defar mooy da nga ko war a fësal la ñaaw moom yàlla bëggul ñu koy fësal waaye la baax yàlla bëgg na ñu koy fësal laa yuhibbu llahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim lépp loo xam ne moom ci jëf yi ñaaw yi la bokk yàlla bëggul kenn du ko fësal moo tax ñu ne la booy def lu ñaaw boo demee bu mënoo ñàkk a bañ a def lu ñaaw na nga nëbbatu def ko waaye booy def li nga xam ne mooy lu baax na nga ko fësal ndax ñërey gis roy la booy def safaan na nga nëbbatu ndax kenn bañ la cee roy beneen bi xutba yi mel nii nga xam ne waar yi ci mën a génnee dafa bëri lool bu la gaaree yow kilifa gi boo koy def ko ca penc ma moo tax Seydina Omar ibn al-Khattab li ma leen waxoon ci njëlbeen waxtaan ba muy jàll doomam gi nëbb ko waaye def koo defee ni nga xam ne noonu la ko sunna diglee ngir lan ëllëg ñeneen ña roy ca moo tax yeneen bi nanguwul def mbir mi mu nekk mbirum sirriyan beneen bi nit ki da nga war a dëgër tàng lool nekk koo xam ne mutasaddid nga ci kitaab Allah wa sunnati rasul buñ ne mutasaddid nag am na ñoo xam ne ni ñu koy déggee mooy di takfir rek déedéet da nga war a dëgër ci téere bi yàlla beeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boo ko déggee it nag waaye munoo mel ni man gàttub dégg lool jàng sab ñaari téere bëgg a dëkkee dafay iftaax di takfir nit ñi loolu moom buñ la waxee nga naan man dama dëgër ci dëgg sunna si yonent bi laay topp alquran laay topp lu dul moom caaxaan la fekk bëri na li ngay jaawale alquran ak sunna te du moom bëri na li ngay dàkk ne alquran ak sunna la fekk moom la. kon mbokk yi xam naa waxtaan wi liñ ñu mayoon ci ay minutes sax ñu ngi koy bëgg a weesu jeexagut am na yeneen ibaara yu bëree bëri yeneen mbir yu bëri yoo xam ne wax dëgg yàlla mun nañ ko ci jëlee mun nañ ko ci jàngee waaye dañuy taxawlu fii rek insha allah ba beneen yoon lu ci jub ca yàlla la lu ci dëng ci ki doon wax la in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqa illa billah kon